tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jaamu mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal sant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen ñu topp saa su ne di tataane xibaar à la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee saa su ne bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi bul fàtte abonné cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire moo ngi noonu comme ni ñu leen koy defee saa su ne di leen digtal réaction yenn si patriotes yi mu nekk ay réaction yu am solo coow li nga xam ne nag man fan yi judd na fii nekk mbirum Badara Gadiaga si la ni ñëw ak yeneen révélation yu bees ndax moom mi di Badara Gadiaga taxawaay bi moom ana lan moo ko waral lu tax tamit groupe Futurs Médias war koo boycotté yu ni mel loolu lépp dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo ñu ànd si ak patriote yi ñu daal koy amal si vidéo bi ñu teewlu ko. gis ngeen kii mooy Badara Gadiaga gis nga ko ni mu doon wax ci régime ba kii nii nekkuñu ay référence pour Sénégal. ñoom président Diomaye ak Seydina Ousmane dañoo baax sax naan dañuy xaar pour plainte ay kii ñii doo leen plainte Amadou Ba mii keroog mi Badara Gadiaga doon saaga Sen TV la ñëwoon def émission ba pare bu mu wàccee Sen TV lañ ko yóbbu te waxul lu ñaaw jamono Macky Sall moom Amadou Ba mii mais pourquoi jour bi Amadou Ba Badara Gadiaga saaga ko Amadou Ba taxaw ñëpp di ko dégg parce que Amadou Ba soo waxee président Diomaye dana dégg Seydina Ousmane dana dégg ndax Amadou Ba dafa porté lu garaaw bu leen fàtte na Amadou Ba mooy vice président assemblée nationale di député assemblée nationale teg ci yoroon mandataire président Diomaye Faye kon kooku lépp loo wax ci penc mi ñoom président Diomaye ñu ngi koy dégg yow kooku nga jël teg ko saaga ko ñu bàyyi mu sedd noonu comme ça di xaar ay plainte yooyu naan boycotté nañ TFM dañ leen a waroon a porter plainte ci boppam groupe Futurs Médias parce que diabolisation bu mag lañ fi nekkee Mohamed Ndiaye bis bu yàlla sàkk revue de presse yi da ciy dugal ay wax yu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko léegi lu ñuy xaar Abdou Nguer ngi nii bërki dem la ko Azura Fall mu jee plainte ba ñëpp doon wax naan du ci génn mais dafa mel ne ko raakaaju boo ko plainte yóbbu ko du am suite professeur boobu mu tuumaaloon fii plainte na ko fi mujjul fenn man loolu moo ma gën a yéemu waaye non mais lii te waa Pastef yi ñuy jàpp di leen convoqué bërëm réew mi jël ñu ko fa woon bërki dem ci ay kàddu yu waxoon te dafa xeex ci projet bi yaay Fatou Ndiaye bërki dem ñu yóbbu ko plainte yóbbu ko fële Ibrahima kii waa ji nekk si en Libye bërki dem lañ ko fi convoqué ñuy jël waa Pastef ñu bokk ci xeex bi projet bi di leen plainte di leen yóbbu ñuy wax lu ne weng ñu bàyyi leen mu sedd ah non soo gisee wax bii nii mënut a jeex nii suñ bopp yi parce que ki ko wax moo tekkiwul dara wax ko tekki dara ki tekkiwul dara moo ñëw xas ko tekki dara ba pare saagu lii nag buñ ci continuer billaay état bi day naïf day kii daal dafay yolom ku jóg yab leen billahi boo gisee ñoom Mame Mbaye Niang daw ñoom Antoine Félix Diome daw parce que dañoo foogoon ne buñ toogee ñii affaire bi day metti mais ñoom bu ñu xamoon ne nii la demee nii duñ bouger mètre parce que waa APR yi fi def Pape Malick Ndour fan yëpp ngi wër ci télé yi di def débat di sosalu état bi ñiy def ay mobilisation dem ci maaraay di leen sosal mais dañ leen a yëpp li waa ji wax rek nee na bukki bu yebee gaynde ca doxin wal mais buñ leen jàppoon tëj leen ku ci ne Abdou Nguer mu réew mi nga xam ne amul dara lu ko protéger amul dara amul dara lu ko protéger lu dul bu waxee ba pare ñu fay ko xaalis ñu koy tàcc mu foog na moo fi ne ñu bàyyi ko muy continuer ñu ne waaw bu leen ko faalee li muy wax amul njëriñ non bu yàggee tuuti nag day xaw a doy waar de jël leen ay matuwaay kenn du gouverner nii yoola man lépp lu neex waay def amul Mali amul Mauritanie amul Gambie amul feneen amul fenn même état buy dóor Donald Trump bi ngi door a ñëw mais est-ce que Donald Trump ba mu ñëwee ñi ko doon fontoo yëpp nu mu leen def wala bu ñu wax ne dañuy door a ñëw gis nga ñu mag ñi ngay xaar pour jàppaleen pour ñuy noppi balaa booba nii day fekk ñu diaboliser askan bi dañ dem téye ñi Abdou Nguer bi mu nekkee Kolda bi mu fi jógee dafa yàgg man am na samay frères yoo xam ne ñoom la daan football loo foofu amul foon benn njëriñ amu ko woon Kolda
werante rek la fa nekk woon. xanaa xam nga man li may waa kër imam Alioune Badara Ndao billahi dañoo war a porter plainte sax TFM parce que ñi ko diaboliser ñi ko tuumaal àndoon ak Macky Sall ci lañ bokk. bis buñ fi laalee dossier Paabo imam Alioune Badara Ndao boobu bis buñ ko laalee nañ dem porter plainte bu TFM. man Sénégal dafa neex sax yow da nga gis koo xam ne ni yow liggéeyu dara amul benn njëriñ dem toog si télé rek du wax lu ñaaw gars yi favoriser ko am na benn site boo xamante ni waa ji si boppam chaque jour Abdou Nguer lay invité yow nga doon journaliste waa jooju tudd Fallou la xaw ma Feeling Dakar la ne xaw ma fan la nekk moom à chaque fois rek Abdou Nguer lay indi teg ko ba pare indi lu état waa FMI bi sa doon la ci laaj Abdou Nguer yow nga nekk journaliste war a ut ay ressources ay sources yu baax yow laajoo kenn ku dul jël Abdou Nguer teg ko ci taabal di ko laaj non lii yéeme na daal lii yéeme na billaay lii yéeme na boo gisee ñun ñuy sonn nii ñun dañoo xeex ci combat bi bàyyi suñu liggéey bàyyi lépp topp projet bi ba yàlla dénk ñu tey ñu téye projet bi di ko saaga ndax projet bi ñëpp a ci ne ay kilifaa ngi ci ay sëriñu daaraa ngi ci ki ko jiite muy Ousmane Sonko mu nekk koo xamante ni ko xeex ak réewum la kooku waroon nañ koo sargal delloo ko njukkal mais ñu koy fay ay saaga ministre de l'intérieur foo ne ministre de la justice yaa foo ne mais ministre de la communication fan nga nekk jël leen seen matuwaay yàlla xam ne TFM nag ak seen TV même chose la maa ngi gis barki démb buggaan génn ne yaay day dem ci amnistie bi day non man ñii daal ñii dama xamul yan façon nit lañ est-ce que ñii bëgg nañ Sénégal avancé yow amnistie bi li nga ciy kaas sax yow xamoo lan la yow yaa ngi xeexal Macky Sall fi nekk nii parce que boo nee loi Amadou Ba bi dañ koy kaas tu jàll kon léegi yow da ngaa bëgg a jéggal waa APR ñii ñëpp ay kulunaa lañ maa ngi gis barki démb waa opposition moo jaañ Fada ñoom ñëpp parce que Fada xam na fi mu jëm Sonacos ni nga koy yàqee yow ak seeguñ ci yow ngay dem ci wër kër sëriñ si ñu dem ci kër sëriñ si fu nekk ñu taxaw fa di ñaan dimbal sëriñ yi xam nañ leen sëriñ bi nekk ci ne ba maa ngi ko gis muy ñaan pour ñu bàyyi ñoom mu jaa pour ñu bàyyi waa opposition bi man dama ne paa bi amul information ñii liñ def ak liñ won Sénégalais yi non commencé dugal fi feebar boo xamante ni feebar bi tëj suñu jumaa yi sàcc xaalis bi non ñii liñ def dafa bëri te lépp yàlla dimbali nañu internet mi ngi fi heureusement seen jëfi démb ak liñ fi def yëpp mi ngi ci net bi boo tàppee da nga leen di gis ñàkk jom ñi wax ngeen ni wër naan dañoo bëgg état bi baal leen nag dañoo def nangam kenn du leen baal askan wi ngeen amal affaire amul leen nag état bi affaire léegi nag ngeen yónni ay saaga nga ñu toog di saaga suñu njiit ñu taxaw di leen xool Youssou Ndour ku ko daggaloon saaga foofu keroog Bouba Ndour si boppam moo lay tontu wala mu xeex ak yow ñoom ñëpp ay satan lañ ñoom ñëpp li Badara Gaye ko def keroog daf leen a neex ay Bouba Ndour mii di génn di wax ak ñoom ñëpp a yem parce que diiran bi Badara Gaye di wax yëpp ñu ngi toog di kii kontaan ci buy bëgg a dee am na ñu doon ree sax Amadou Ba dafa baax rek am na benn paa bu ko wax tey buñ ko defoon Dame Mbodj wala ñu def ko Ngagne Demba Touré wala Abbas Fall wallaay waxatuñ ko du Guy Marius Sagna ñëw na fa keroog li tax saaga wuñ ko si nga xeex bi nekkul ñu nag Badara Gaye parce que Badara Gaye ku ñu yónni la teg ko na ko saagaal ñu Amadou Ba bu ñëwee pour Macky Sall mën a kontaan Birima la njëkkoon a indi muy saaga waa Pastef ñu jëlee fa Birima demee ñu indi Badara Gaye gis nga Badara Gaye buñ ko jojoon tey ci kaso bi ba gars yi fàtte ko waa TFM dañuy indiwaat keneen ku mel noonu teg kon xeex bi ñu nag waa TFM la problème bi foofu la nekk problème bi du ay Badara Gaye yi wala Badara Gaye ci la de parce que moo saaga keroog mais moom dañ ko teg devant nii rek waa TFM la moo tax waa kër imam Alioune Badara Ndao maa ngi leen di ñaan TFM bi bis bu ngeen amee temps porte leen ko plainte parce que ñi doon diaboliser àndoon ak Macky Sall di toroxal imam Alioune Badara Ndao waa TFM nii la surtout yow Mouhamadou Momane Ndiaye xaw ma nu mu tuddati yàlla xam na ne yéen def ngeen erreur boo xamante nii wallahi laazim bu fekkee àdduna moo leen ko jaral wallahi booy ba ngeen xam ne am ngeen problème booba ngeen dee da leen di topp ni ngeen def imam Alioune Badara Ndao diaboliser ko ànd ak Macky Sall torturer ko ba mu faatu fa yàllaaw nañ dem